bismillahi rahmaani rahim subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimul hakim. waaw képp koo xam ne daal da nga doon koo xam ne da nga nar a tabaski bokk nga ci ñi nar a jënd am tabaski moo xam yow yaa ko nar a rendil sa bopp, moo xam da ngaa joxe xaalis bi ñu war laa jëndal rendil la. da ngay daal di tàbbi ci hadis boobu di wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam moo wax ne bu fekkee ne gis ngeen weer wi ba war a dugg ci sil hijja na ngeen wattandiku di lelli seen wee wala mboog ngeen di wat seeni kawar. loola ki ciy génn rek mooy ñi nga xamante ne dañoo nekk ci aj wala ñu nekk ci umra, waaye ku dul kooku rek du ci génn. kon képp koo xamante ne da nga bokk ci ñi war a rendi am tabaski rek nga xam ne yëkkati nga sa alal joxe ko wala nar nga koo yëkkati joxe ko ngir ñu rayal la am tabaski, su boobaa da ngay tàbbi ci lii wallahu taala alam.